seen bi di Xel Mu Sell TV naa leen nag bu leen di fàtte partager ak abonné te yaakaar naan tamit ak lu làmb dëgg ma laan nañ combat boo xam te kay combat bu am solo la le 1er janvier diggante Modou Lo ak Boy Niang mu doon combat boo xam te yaakaar naa ni polémique bi bëri na ñi gis tamit fi nga xam tamit fa la Modou Lo jaar gis tamit fi nga xam tamit fa la Boy Niang jaar ndax tey bu ñu xoolee Boy Niang tey yaakaar naa ni bëri na ak ay ñoom Mamadou Diouf bëri ñoom Akon bëri ñoom Mbis bëri ñoom Brise de Mer bëri ñoom Dolf bëri ñoo ñëpp tey nag ñu jël ko jox ko Modou Lo mi nga xam ne bëri na ak ñoom Khadim Sarr bëri Aline Seye numéro 2 waaw bëri laay Pythagore bëri laay Bey waaw bëri laay Bey bëri ay Taba Boy Bambara bëri ay ñoom Powaso bëri ndaanaan yooyu te yaakaar naa tey bu ñu ko delloosee jox ko Boy Niang te doon na làmb joo xam tamit le 1er janvier làmb ju neex la mais nag du ma si wet damay tourné waat laajaat ci sëñ Babacar tamit lan la ci avantage ban tamit la ci Boy Niang am ak avantage tamit la ci kii am la ci Boy avantage ban la ci Boy Niang am ak avantage ban tamit la ci Modou Lo am damay tourné rek laaj ko sëñ Babacar combat diggante Boy Niang ak Modou Lo tey boo indi woon Boy Niang ne ko kaay bëre ak Modou Lo lan nga koy bëreloo. waaw avant tout maa ngi nuyu Talla yoon ndam parce que tamit man li may yàgg ci làmb yëpp ak li ma topp làmb yëpp xam nga ba mujjut ñëw toog nit ko baax la xam nga Talla moo ñëw fekk ma ci ruq bi fii dëkk ma micro ne ma tey da ngay wax su ma demee ba Sidi xam ma tamit xam nga Talla bokk na ci parce que tamit xam nga moom daa ñëw fekk lu doon nelaw mu yee ko waaw moom noonu la def moom ñu ngi koy nuyu xam nga mooy borom Malika waaw lu mu jëlul baaxul mooy borom Malika yoonu ndam la ca kaw ca kanam waaw man su ma indi woon Boy Niang pied droit lay jiital Modou gauche lay jiital. parce que garde normal. voilà yaa ngi dégg ku ci nekk nag sa garde mooy sa garde xam nga lamb dañ naan kii fausse garde la kii garde normal la fausse garde am na garde normal mais ku ci nekk li ngay teg mooy sa fort Boy Niang su ma doon moom su ma ko indi woon dama naan ko bu arbitre sifflé da ngay fermer sa waay ci côté gauche Modou Lo bi. day taxaw si waaw côté gauche. waaw day fermer ci côté gauche Modou Lo bi su ko defee moom loxo droitam heure bu ko yabalee day dem ci Modou Lo direct yaa ngi dégg mais moom bu mu dem nii mukk maanaam bu mu dem ci droite Modou Lo loolu baaxul ci moom nii lay fermer taxaw bu mu taxawee mu taxaw yaa ngi dégg muy yabal loxo droitam te téye góosam loxo góosam bu mu dem mukk tànk seenul waaj di ñëw ndax Boy Niang bërëm dina ubbeeku ci kaw mu xeex ak Modou Lo wala non Boy Niang bu xeex ak Modou Lo laa mu ubbeeku ndax Modou Lo ku ko dóor day fay ci biir fayu boobu lan lañ ci mën a séen mën nañ ci gis jioloo Boy Niang mën naa dóor moom moo di fay mu jiyoog moom dem looloy ubbi làmb ji mais bu mu taxawee fee Boy Niang taxawee ñuy bennal fii ba suba làmb ji du ubbeeku yaa ngi dégg parce que man gëwuma Boy Niang dina jëli Modou Lo man dama gëm ni Modou day jël coup yaa ngi dégg départ fayu si Boy Niang dajeeg moom man loolu laa gëm. loolu faaw Boy Niang doo croisé droit loolu pour mu am foog Boy Niang dugal loxoom foog mu dal Modou Lo foog Modou jël coup Boy Niang te Modou ku ko dóor mu fayu mais nag may dolli Modou ne ko bu fekkee dafa jël coup Boy Niang li mu accéléré jëm ci kaw Ama Baldé bu mu ko def mukk ci kaw Boy Niang boo déparé mu jóg rek taxawal. loo ko cee tiital. non lu mu ko cisee mooy Boy Niang ñi ko dàq ñëpp da leen daal xoolal Sakho Dior diggante moom Dolf xoolal Sakho Dior yaa ngi dégg xoolal Dolf comprendre xoolal Pape Sène yaa ngi dégg xoolal Balla Gaye xoolal Sa Thiès ñi ko dàq ñëpp da leen daan mais xoolal Tapha Tine mi ko dàqul ak la dëgër mi ko dàqul lan lañ ca am yaa ngi dégg Modou ku Boy Niang ku ko dàq loolu mooy intérêt moom maanaam mbër mi di ko dàq ci. Boy Niang bu ko Modou Lo dàqee bu koy song fan la koy song. non Boy Niang maanaam song yi muy song la plupart des seetlu Boy Niang du song ci tànk Boy Niang ñi muy jël ñëpp seen digg lay daw seen tiré surtout maa nga nekk pied gauche da koy arrangé parce que bu lay daw song da koy jekk xoolal bi mu songee Sa Thiès da ko song tànk bi dugg ci biir rek mu tourné day takk seen digg la pare tourné ak yow def na ko Balla Gaye rëcc ko mook Baye Mandione dafa takk Baye Mandione daw rëcc yaa ngi dégg ba tey bàyyiwul moom action sur action lay def ba tey bàyyiwul Baye Mandione fetalaat mu daw takkaat si ndigg li Baye Mandione di daw pour jéemal nu mu génnee ci action bi si la ko daw kal tànk ba tourné ak moom. kon bu takkee Modou lan lañ mën a séentu. non mën nañ bëre parce que xamal tax Modou boo laalee wet gi day bëre parce que day bëre tànk te Boy Niang day song ci wet mais Modou day bëree wet lamb bi mën naa jeexee ci wet mën na jeexee ci wet. boppam taxaw ne lu dem Boy Niang moo war a ñëw jéem a ubbi combat bi li mu koy ubbee mooy da koy xeexloo rek te Boy Niang heure bu dóoree Modou dana jóg ndax parce que Pikine dañoo toll ci final sa waay ci final lañ toll ci sànni tàccu lañ toll
yaa ngi dégg waaj daa daan Pikine ñëpp la daan comprendre ba pare waaj dañ ñu ko carrément yow Modou Lo pied droit yëpp da nga ciy bëre ak fair play da nga ciy bëre ak xol bu sedd guy te pied droit yi la indi yëpp da nga leen a daan mu daan Gris Bordeaux ñaari yoon Gris Bordeaux pied droit la daan Eumeu Sène ñaari yoon Eumeu Sène pied droit la daan Ama Baldé benn yoon Ama Baldé pied droit la yaa ngi dégg Boy Niang mi pied droit la mais nag tournel Boy Niang pied gauche yu bëri da cee am ndam Boy Niang benn pied droit moo ko daan muy Zos yaa ngi dégg ama neex gauche lay jiital comprendre nga mais Boy Niang day daan ay pied gauche te Modou gauche la Modou day daan ay pied droit te Boy Niang droitier la Balla Gaye gauche la Sa Thiès gauche la Baye Mandione gauche la bëgg na ay pied gauche yi lamb ji xaaj yëpp ay gauche lañu te Boy Niang da ciy am ndam ci gauche kon Boy Niang tamit gauche arrangé na ko ni Modou ni ko droite arrangé Boy Niang noonu la ko gauche arrangé kon Modou kon tey nan la woo taxawee ci kanamu Boy Niang Modou pour man su ma ko indi woon Modou su ma ko indi woon dama naan ko mu taxaw déglu Boy Niang su ko dégloo deful dara na ko indil giita ngaas te man gëm naa Modou Lo day indil Boy Niang safara da koy indil xeex bu takkar naasee la koy indil Boy Niang na waaj Modou mën na koo bett Modou ci kawam la jëm ndax Modou déclenché xeex Boy Niang war ko non loolu mën naa ne Boy Niang parce que loolu mooy bëreem moom heure boo jógee da lay juumloo mais Modou buy jóg mooy xam ni muy jógee lan la maanaam bu ma jógee ci kaw waa ji su ma déparé pour xeex mu def un pas recul damay taxaw deuxième bi laa dul xaar Boy Niang bu defee un nga dàq mu def deux day freiné songu lay def mais nag nañ def ndànk ci làmb ji méttee ngi nii te ba pare nag nu mu tudd promoteur bi na génne ñaari mbër yi ñu wax ñoom ñaar dafa jot waaw làmb ji daa des coow li moo des làmb ji dafa des coow mais lamb ji des coow est-ce que nekkul tamit liñ tere site internet yi ne tamit duñ dugg ci biir lamb tamit est-ce que nekkul loolu gën na ko yokk non site yi dañoo site yi ñoom si boppam xam nga tey promoteur yi ku nekk da ngay am léegi sa site bopp yaa ngi dégg mais da ngay dégg gars yi ne site bu liggéeyul sama combat doo dugg ci stade yéen a ngi nii di liggéey yéen a ngi nii waa xel mu sell yéen a ngi nii di ci liggéey xanaa bu ngeen demee stade dinañ leen ubbil bunt yi ngeen dugg mais nañ ne dañuy téye seen benn seen kese yu dugg muy seenu makkan mee ngi non mais bu fekkee benn seen mooy dugg te yéen a ngi nii di lancer combat bi yaa ngi dégg di ci waxtaan yaa ngi dégg di yokk ay vie comprendre di gën a taal combat bi am na ñoo xam ne sax xëy na xamuñu woon sax combat bi dina am yaa ngi dégg ñu ngi koy dégg tey jii fii lañ koy déggee ci xel mu sell yaa ngi dégg kon am na loo xam ne tey jii nii site yoo xam ne da nga leen di ubbil bunt bi parce que bu ñu liggéey sa làmb bu ñu ñëwee nga ubbil leen bunt bi ñu dugg loolu la rek parce que combat chaque jour xam nga làmb moom ci coow lay démarré yaa ngi dégg ci coow lay jeexee yaa ngi dégg mais làmb dafay toll moment boo xam ne mbër yi ñooy génn jaay combat bi te Boy Niang ku ko xam ku ne Modou Lo moom ay waxam bariwul yaa ngi dégg moom xam nga rek lay wax yaa ngi dégg mais Boy Niang moom ku ko xam ku ne moom xam ne ay signature am daawul yomb mais signature bi dafa ñëw seddal ko mu sedd comprendre te waa ji da leen a daan am na loo xam ne tey jii nii yow boo ñëwee da nga war a dégager loolu yaa ngi dégg keroog ñoom Bécaye ñu ngi koy jéem a wax loo naan ko ndax da ngaa mer xam nga mais am na loo xam ne moom moo koy génnee parce que waa ji da leen a daan ñoom ñëpp la daan te ñoom ñu toll ci combat boo xam ne fi ne nii seen final lañ toll waa ji moom bu leen daanee bu yeboon nañ ko jox maire Pikine waaw bu yeboo dañu jox ko maire bi mu toog daal ko Boy Niang combat mu woon a génn di wax di communiquer si lu bëri génn wax parce que Boy Niang loolu lañ ko xamee yaa ngi dégg Boy Niang loolu lañ ko xamee ku mel ni Boy Niang soq ñoom yooyu lañ leen xamee yaa ngi dégg Boy Niang bi mu bëri Sa Thiès dañ ko suñ bëree pare buñu dajee di ngeen ni ma sapo yaa ngi dégg Balla Gaye ñëw mu jóg taxaw ne ko dama lay laal Balla ne ko doom mu ne ko dama lay laal mais loolu yooyu moo des ci combat bii moom moo war a génn Boy Niang ñaar niñu leen génnee bu ko Modou deful moom na ko def parce que moom xamee nañ ko loolu dafa am loo xam ne maanaam bu la ko nit ñi xamee pare bul ko bàyyi yaa ngi dégg am na ñu bëri ñoo xam ne Boy Niang ñi ngi xaar signature Boy Niang lañ toppee Boy Niang am ñoo xam ne tuusu Boy Niang moo tax ñu bëgg Boy Niang am ñoo xam ne xam nga ci bëreem lañ ko bëggee am ñoo xam ne Modou Lo tuusu Modou Lo lañ bëgg am ñoo xam ne ni Modou Lo di waxee moom moo leen neex comprendre ku nekk ak xam nga li ngay dégager loolu la ñoom nañ génn parce que Ama Baldé keroog moom Modou Lo bañ defee triple X kii toog këram Ama xool ko ne ko bu ma xamoon ni nga toll du ma def taw mais saa combat amoon na coow mais ba ñu xëyee ñëpp dañ doon commentaire ci combat bi dëgg la kon loolu moo des ci ñoom loolu la ñuy xaar ci ñoom ñaar waaw loolu la ñuy xaar. léegi sëñ Babacar lan ngay tàggatoo. waa di kontaan ci yéen rek di kontaan ci yéen di kontaan ci waa Malika xam nga sama benn copain nag bu dëkk Thiès Bapo moom naan da leen di topp yéen day topp site yu bari fii yu ñuy nekk ay yoonu ndam ak xam nga yëpp lay topp moom dafa abonné comprendre émission bi dama ko may doomam xam nga Ousmane laa may émission bi suñu doom la kooku
waaw maa ngi nuyu ñëpp xam nga di bëggee ñëpp di bëggee waa Malika xam nga di gërëm comme ni may wax rek taalo yoonu ndam ak reporter yi ne fii yëpp ku mel ni Ndiaga Sarr xam nga ak yéen Malika am na ay talent gars yi nañ ñëw fii xool si leen waaw dañ capp seen baaraam fii nag xam nga fii la mburu mi tàngee affaire bi fii la waaw. voilà mbokk internet tey yaakaar naan tamit ñoo gisoo gis ngeen tamit ñu ngi woon tey diwaanu Malika seet si woon Babacar gis ngeen li nga xam tamit moom la analyser si combat yi nga xam tey moo nekk suñ kanam te yaakaar naan doon nañ benn nit boo xam tey sax buñ ko seet seere tey bu analyser bu combat bi jeexee ba ci suba ga la ni mu analyser noonu lay demaatee naan leen nag yéen mbokk internet yoo xam yéenay topp seen chaîne bi di Xelmou TV comme niñ ko daan defee rek bu leen di taay bu leen di fàtte di partager ak abonné ñu ngi leen jox dig daje nag ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax